Aujourd'hui, on est avec notre mère Diouma Dieng Diakhaté suñu yaay suñu xarit ku ko gis nag sa xel dafay dal si taaru li nga xam ne ni loolu lañ xamee jigéenu Sénégal suñu yaay ñu ngi lay ziar. sant yàlla rek parce que lu waay di def bu ko defee benn yoon def ko ñaari yoon def ko ñetti yoon ainsi de suite ñu fekkewaat ko ren ñëpp teewe ko lu ñu war a sant subhana taala mi ñu may ñu dund fekkewaat ko te man kontaan naa trop. tey ñu fekk la fii ci King Fahd Palace Amadou Diagne Fojeka tey di def dîner de gala bi nga xam ne ne tey moom mooy dîner de gala wu Fojeka nga teew bokk si invité d'honneur yi tey ban yëg-yëg nga am ci loolu yaay booy. kontaan ci lool parce que xam nga Amadou sama rakk la te Amadou duñ ko war a jàppale parce que daf di doon nit koo xam ne dafa farlu bëgg li muy def te man gis naa coono bi muy daj ci une telle organisation moom nag ñun mënuñu lu dul soutenir ko ak di ko gën a jàppale pour muy aller de l'avant. aller de l'avant tey ku gis salle bi ni mu mel xam ne macha allah gars yi respecté nañ ko jox nañ ko cër waaye yaay booy suñu gisante ak yow faaw ñu laaj la tuuti si actualité tey ban appel tey jii ni ngay lancé parce que tey ku xam suñu yaay Diouma Dieng Diakhaté xam ko fonk jigéen la ku yërëm jigéen la macha allah ba xeexam yëpp tey jii nii ci luy jëmale jigéen kanam la yaay booy tey soo gisee tey jigéen ñi tey mbir mi ni mu demee ci réew mi ñuy rey jigéen ñi tey rey yi bëri de gauche à droite ban appel nga siy lancé tey à la justice sénégalaise tey ñu gën see mën a taxaw pour loolu mën a wàññeeku ci réew mi. daal ci dëgg boo ma laajee li ci sama xalaat te mu nekk ci sama xol vraiment te nëbbuwuma il faut qu'on rétablisse la peine de mort. rey yi bëri na ñu tëj la quelques années nga génn di pavané waat ci dëkk bi fekk nga rey doomu jàmbur bu la deful dara. surtout ci ñun jigéen ñi duñu sonal temps yi rey bi metti na nañu rétablir la peine de mort ku rey ñu rey la man daal loolu mooy sama xalaat man ci loolu laa d'accord. si loolu nga d'accord yaay booy tey justice bi lan nga leen di wax tey ci loolu parce que gis nañu récemment rek yàggul doomu américain bi nga xam ne dafa ñëwoon ci réew mi tuub nekk jullit à Kaolack ñu rey ko aussi loolu tey suñu nawle yoo waa États-Unis aussi ban appel nga si lancé. metti na trop parce que dëkk ba mu jógee dafa sori am fu mu teg Sénégal bëgg Sénégal rek te yàlla tax bëgg a bàyyi ñas rek te yàlla tax ñëw tuub ñëw Kaolack vraiment man affaire bi metti na ma trop ça m'a beaucoup touché. doxandéem boo xam ne dafa ñëw ci yow boo ko mënulee teral waay bu ko faat. suñu jógee ci loolu macha allah dégg nañ appel bi nga xam ne ni tey lancé nga ko yaay booy ku xam suñu yaay Diouma Dieng Diakhaté xam ko ci mode xam ko tey jii ci bëgg lu taaru macha allah yaay booy noo gisee mode bi fu mu toll nii ak mannequinat parce que récemment rek amoon na Miss Sénégal bi ñu élire ko ba pare coow li bari loolu noo ko gisee yaay booy. yow yaa ngi may laaj loo xam ne man bi ñu koy élire fekkuma Dakar j'étais à l'étranger mais je l'ai suivi de très très près tu sais avec aujourd'hui avec l'internet les nouvelles vont très très vite bi ma gisee ñaari miss yi doy na waar daal waaye nag kenn wërsëgam la woon rek wërsëg kenn mënu ci dara aussi waaw mais yan critère tey pour nga leeral ko gars yi la ñuy élire au moins Miss Sénégal si sa gis-gis yow. sama gis-gis critères yi dafa bari parce que tey comme élire nañu kenn ba pare mënuma cee waxaat daal parce que su ma ci waxaatee xëy na dina doon wax ju défavorable peut-être je dis bien peut-être je pèse mes mots li ma ci xam daal mooy kële daal yàllaa ko wërsëgale rek nañ ko nangu mu jeex. daal yàllaa ko wërsëgale nañ ko nangul mu jeex suñu yaay ji 2024 mën nañ la xaaraat nga tàllaat loxo réew mi wala. 2024 yàllaa xam nañ ko bàyyi ci loxo subhana taala
mais man de du ma présenté wu man bi ma duggee ci politique il faut dire que jeunes yi ñoo tax ma dugg ci politique les chômeurs yërmande ak nekk ndey xam luy chômage moo tax ma accepté ko te itam macha allah rëccuwuma ci dara rëccuwuma ci dara tey su ma ne damay présenté waat bu ma doon présenté waat ma jéem a essayé ci 2019 bi passé mais bon loolu taxuma woon jóg. kon yaay booy instant lan mooy projet yi comme instant bi bëggoo présenté waat parce que loolu bi yàggoon na. maa ngi ci gannaaw Macky Sall rek. yaa ngi si gannaaw Macky. waaw waaw ànd ak moom. ba jéem ma ne ba lu ma ci def muy noonu rek. waaw. kon troisième mandat mën nañ ko xaar ci. troisième mandat waxam jotagul. xam nga yéen journaliste yi da ngeen yàkkamti bëgg a wax loo nit lu wax xam ne xamu ko dama bëgg ngeen ne tekk taxaw xaar ñaata at fi desiti ñeenti at lu ne xat na ci waaye bu leen yàkkamti nañ toog rek. gars yi toog xaar. nañ toog xaar. Diouma Dieng Diakhaté à quand fondation bi parce que dégg naa gars yi di ko waxtaanee projet bu mag boobu noonu. mais man fondation bëggoon naa ko ubbi yàgg na bëggoon naa ko créer yàgg na. ma am ci ay téq-téq yoo xam ne xam naa lu tax ma amoon ko ci mais terewul je ne baisse pas les bras je continue toujours à œuvrer dans le social on me connaît dans le social et Inch'Allah tant que Dieu me donne la vie et la santé je continuerai à œuvrer dans le social Inch'Allah. mën nañ xaar du yàgg dara ñu gis li nga xam ne ni moom mooy fondation bi. dégg nga li ma la wax ma ne fondation bi dafa amoon teqatal yu ci nekkoon yu ma xam daal. mais bàyyi woo ba tey. mais fondation ou pas je continue mes réalisations c'est ça qui est important c'est ça qui est important. merci reculé wu ma benn yoon. merci maman. je vous en prie c'est moi qui vous remercie. Et bonne soirée surtout à vos caméramans à votre équipe je vous souhaite par la même occasion. Une bonne et heureuse année 2020. Que Dieu vous donne une longue vie, pleine de santé, de prospérité et beaucoup de belles choses. Merci encore, maman. Mesdames, Messieurs, vous nous permettrez d'avancer rapidement dans la remise des prix et nous allons passer au prix spécial 2019 décerné à Monsieur Abdoulaye Diaw, journaliste chroniqueur sportif, pour sa contribution au développement du sport sénégalais et africain et à l'intégration de l'ensemble des sportifs du continent africain, tout en sachant que bien sûr Abdoulaye Diaw a toujours travaillé pour que les sportifs africains soient ensemble et que le sport est bien sûr le sport continue dans sa contribution économique à servir les pays d'Afrique. Monsieur Abdoulaye Diaw, journaliste, chroniqueur sportif, que nous invitons à venir chercher son trophée ou son prix spécial 2019. Monsieur Abdoulaye Diaw. Et nous invitons Monsieur le ministre des Services présidentiels de la République démocratique du Congo à venir remettre ce prix spécial. Monsieur André Kabandakana, MDC Congo, pour remettre, mesdames et messieurs, à toute l'assistance, nous devons des applaudissements nourris au père Abdoulaye Diaw, le plus grand chroniqueur sportif sénégalais de tous les temps, et qui a toujours œuvré pour l'intégration des sportifs africains, s'il vous plaît, voilà. Et monsieur Mani vous a inspiré
Vous le remettez.